dal leen ak jàmm ci Xarala Academy tey ñëwaat nañu ak yéen ci suñu tutoriel bu bees tey suñu tutoriel ñu ngi ci bëgg a xamle naka nga mën a def ba télécharger application boo bëgg ci Windows te doo fay dara comme léegi boo bëggoon télécharger Windows 7 wala Windows 10 wala Windows 8 ci sa clé USB wala sa CD doo fay dara. ok léegi balaa ñoo commencé maa leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal di partager. ok léegi ñu daal di dugg ci mbir mi. premièrement da ngay ñëw dugg ci site bi ñu naan moutaz.net. voilà boo duggee site bi mu ngi nii dinaa leen defal site bi ci suuf ci commentaire yi bu ko defee ku nekk mën ci jariñu bu baax. léegi boo duggee site bi mu ngi nii am na fu ñu def Android pour application Android, application Mac wala application iPhone wala ay fichier PDF. waaye liñ ci gën a yitteel tey mooy Windows. léegi Windows mi ngi nii nga bës Windows. léegi boo bësee Windows dalay indil fii nii. léegi boo bëggee télécharger application Windows comme Office mi ngi nii Office 2003 2007 2010 2013 voilà. léegi bu nekkee da nga bëgg a télécharger Windows 10 mi ngi nii léegi da nga ñëw bës Windows 10 bës fii download mi ngi nii bouton bi nii nga bës download. léegi download boo bëggee fii la lay indil nga bës fii nii. léegi boo bësee rek dala war a indil lien de téléchargement bi direct. léegi ñu xaar mu ñëw mu nekk Redstone mu nekk Windows bi mu génn voilà. léegi fi ngay bës mu démarré comme que man télécharge naa ko pare xam woon leen ngeen xool. boo ñëwee fii nii programme waaw mi ngi nii Windows 10 télécharge naa ko mi ngi nekk 4 giga ñaar yëpp 64 bits wala 32 bits. ak benn application boo ci soxlawaat noonu ngay defaat ci site bi moutaz.net. boo ñëwee comme par exemple bu dee Windows 7 nga bëgg mi ngi nii Windows 7 mi ngi nii nga bës télécharger mi ngi nii moo di la fii. li mooy premier lien bi. bu nekkee ni lien bi nii da nga bës marchul ngay ñëw ci deuxième bi. ok am na tamit yeneen application yu am solo pour tamit Windows par exemple Office mi ngi nii Office 2013 professionnel bi tamit fi ngay bës rek moo di téléchargement nga bës moo téléchargé xam wala nga xool bu nekkee ni boo ko téléchargé pare dina ñëw ni Office 2016 nii Office baa ngi nii gis nga bu dee 32 wala 64 mu nekk site bu am solo. léegi noonu la ñuy téléchargé site bi. mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen ci bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne partagé ko merci ba beneen yoon ci yeneen tutoriel.